bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi siyaar mbokk yëpp di am istidraak bu may def rek ci suñu mbokk suñu xarit sëriñ Mouhamadou Lamine Sall ci wax ju am solo ji mu doon wax ci wàllu audio suñu Seex Ndigal boobu mu doon def ci di yeewi soxna yi ak yu mel noonu ginnaaw bi ma apprécié li suñu Seex Ndigal def ba pare di wax rek ni dafa am benn sew-sew bu am solo boo xam te ni suñ Mouhamadou Lamine Sall daf cee juumte loo xam te ni mën naa indi gàllankoor ñi nga xam te ni ñooy soxna yooyu nga xam te ni ñoom la sëñ bi bàyyi bu fekkee ëpp nañ ñeent comme ni ñu ko waxee bu dee ñeent lañ amut iskaal waaye li mu wax ni bu fekkee ëpp nañ ñeent yi dañuy jàpp idda lu ëpp ñeent yi nag bu fekkee am na ñoom ci bis bi mën nañoo amaat borom kër loolu erreur bu rëy la ndax képp koo xam te ni dafa dugg ci ab sëy doonte nikaahu shubha la moo xam doonte shubhatu ta'wil la wala shubhatu i'tiqaad mooy mu jàppoon ni kii soxnaam la fekk du soxnaam mu sëy ak moom. shubhatu ta'wil nag mooy mu jàpp ni sëy gi mu sëy ak moom dagan na ci moom ndax nam dégg aaye ba wala nam gisee ba moo lay mel noonu te loolu yaakaar naa mooy bii nii mooy kaa bi ndax li tax ma ni mooy kaa bi mooy ñooñ soxna yooyu noonu ba mu leen di takk bu fekkee lu am la joxe woon na cen amoon na kilifteef kon moom dafa jàppoon ni kon lu dagan la kon shubhatu ta'wil lay doon dafa ta'wil kon bu fekkee noonu demee bu fekkee shubhatu ta'wil la tamit nag faaw soxna si bu ñu ko bàyyee moo xam soxna si juróomeel la wala juróom-beneel wala juróom-ñaareel wala juróom-ñetteel lu mu ci mën a doon bu ñu ko bàyyee fuqaha yi ñoo wax ne day jàpp istibra lay def day sàkkoo setal ak meenam am na ñoo xam ne ñoo wax ne tastabri kal mu'tadda maanaam day toog ñetti mbërëk doog a dem amaat borom kër waaye li gën a wér sax mooy benn mbërëk rek lay toog tastabri bi xayda maanaam day toog benn weer maanaam ci misaal wala benn mbërëk bu fekkee ku mbërëkam matul weer day toog benn mbërëk moom leer ko ne meenam set na wicc moo doog a mën a duggaat ci ab sëy kon soxna yooyu ñuy wax bu fekkee dégg nañ wax ji nañ xam ne kon kenn ci ñoom amul droit génn ci biir néegu sëy booba doon di sëy ba sëy bu subha la woon sëy bu lënt la woon kenn amul droit ci ñoom génn ci rek dem duggaat ci beneen góor ku ko def da ngaa def lu xaraam kon dañuy def istibra ndax njaalookat sax bu fekkoon am njaalookat la sax bu bëggee sëyaat ak bu bëggee dugg ci néegub sëy dañ naan tastabri day def istibra day toog ba jàpp benn mbërëk ci lenn ci wax yi am ñu ne ñetti mbërëk waaye ala kulli xaal bu jàppee benn mbërëk sax baax na ba meenam set mu doo duggaat ci néegub sëy kon loolu mooy mbir mi waaye bu fekkee dafa wax ni loolu mu wax ni maanaam ci bis bu njëkk bari mën nañoo duggaat ci néegub sëy loolu wax erreur bu rëy la ndax buñ duggaat ci néegu sëy dañuy def lu xaraam ci biir néegu sëy boobu kon loolu lu mat a bàyyi xel la kon xam naa xëy na da koo rëcc wala masala mi ak si wut ci moom bu ko déggee tamit maa ngi koy ñaan mu rectifier lu mel noonu ndax mën naa indi erreur bu rëy xam naa it ragal naa ne xam na ko waaye xam naa li kulli jawaadin kabwa rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah ak sëñ Lamine ñu ngi leen nuyu baax leen ziar audio bii ma jot te nga résumé ko ci mujj gi daanaka da nga gën a yey sa bopp ci wax ji te mooy audio bi nga xam te ni moom laa bëgg a teg nii. boo ko toppee ba mu ëpp rek mën ngaa dugg ci cadre boo xam ne si wax dëgg du am orma waaw moo tax damaa bëgg lii ma leen junj daal xam leen ko képp ku takk lu ëpp juróomi jabar juróomeel ba nekkaale la ba lu ko ëpp ci lislaam la wax de ne aywa atteb nekkaale nag buñ leen tàqalee dañuy seet ba xam yéen ñaar gëj ngeen a seq daal wala déet bu fekkee bi ngeen gëjee ànd ci néegu sëy bi ngeen gëjee seq dara ak bii ngeen tuube ndaw si am na fi régal ñetti yoon bu boobaa ndaw si buñ leen teqalee rek day dem mën na am jëkkër ci saa si loolu mooy masala mi léegi nag bu fekkente ni Umar Sëy xamal carrément wax waxinu boo xam waxin bu fekkente ni moom Umar Sëy moo wax waxinu
buy tekkale ni gëj naa seq ak nekkaaleem bi bu boobaa bu tasee ci saasi day mën a am ma beneen jëkkër. léegi nag maa ngi leen di bàyyi ngeen leerlu ngeen comparé lan mooy nikaaxu subha ak lan mooy takku nekkaale. nikaaxu subha dafa war a laajlu koo xam dafa takk juróomeel te ba muy takk juróomeel xamul ni lii juróomeel la xamul ni juróomeel la kooku ba tey indi du ko ñu nikaaxu subha. nikaaxu subha mooy takk boobu xamoo ci woon dara daal ci gàttal. waa kay suñu Lamin kon da koy wax ji jeex na kon xataamal jahiisatu qawla kulli xatibi daanaka wax ji jeex na ndax léegi li ma la doon corrigé ci nga ñëwaat ni mooy yow fi mu ne d'accord nga ni maanaam kooku nga wax jàpp ma tur bu baax wax ne moo amoon lu ëpp juróomi soxna yow sa bopp fi ne d'accord nga ni moom soxna yooyu bu leen bàyyi dañuy istibra ci audio bii nii maanaam dañuy toog ñetti mbërëk wala benn mbërëk comme ni mu amee wute ci mazhab bi léegi comme d'accord nga loolu kay kon corrigé nga sa audio bu njëkk bi ma la corrigé woon ni la ba nga waxee da ngaa waxoon ci audio ba nii bu leen bàyyee ci bés bi mën nañoo dem amiwaat jëkkër loolu nga waxoon loolu laa la corrigé woon suñu Lamin ni la loolu njuumte la ndax li tax muy njuumte mooy ñoom dañoo war a def istibra dañoo war a toog imma ñetti mbërëk wala benn mbërëk comme ni ko borom xam ni ci borom xam ne wutee mooy ñetti weer wala benn weer fokk doo amaat borom kër. beneen bi mooy yow d'accord nga ci njaalookat bi ci boppam d'accord nga mu def istibra ba pare kii nga xam te ni jàpp nga ni sëy bi yow fasuwut loolu nga jàpp yow da nga jàpp ni sëy bi fasuwut ab nekkaay la woon kon koy njaalookat la kon koy ginnaaw d'accord nga ci njaalookat bi mu def istibra lu tax d'accord ci kii mu def istibra ci audio bu njëkk ba waaye alhamdulilah comme audio bi moom leeral nga ci loolu ni maanaam dañuy xool diggante bi bu fekkee mën na ñetti mbërëk maanaam mën nañ koo maye bu ko matul duñ ko maye kon koy yow d'accord nga ci loolu d'accord nga ci istibra gi kon koy li ma la corrigé kon jàpp yow sa bopp xam nga ni loolu njuumte la woon ci yow loolu rek la woon maa ngi jégalu bu baax na jubluwuñ ci werante waaye dañoo jublu rek leeral masaa'il yi sharia yi